mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakhal Bassir li ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ci aman ak wér. mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo fii ci seen studio Touba Taïf TV makkaan mi nekk fii ci Touba 28 soo jógee jumaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñëw ba ci 28 boo paasee kër Serigne Thierno Diouf Lambaye ci Ecobank bi foofu la studio Touba Taïf TV nekk maanaam immeuble bi nga xam ne fa la Ecobank bi nekk immeuble bi ci topp ci kaw ci la studio Touba Taïf TV nekk. ñu ñëw nag di leen présenté studio bu bees bi nga xam ne moom la ñu def fii ci Touba Taïf TV. Touba Taïf TV ñëw nag bëgg a samp ay bànqaasam officiellement fii ci Touba loolu moo waral ñu jël bërëb bi defar ko ba mu yànji fas ko yéene def studio boo xam ne studio télévision lay doon muy studio boo xam ne fa lañu fas yéene def bépp émission boo xam ne moom lañu fas yéene def fii lañ koy defee xam naa du yàgg dara fan yi rek incha allah dinañ def journée de ouverture bi nga xam ne moom la ñu war a ubbi suñuy bunt pour commencer liggéey bi muy émission yoo xam ne am solo la doon ñu fasanti ko yoo xam dina am fii ci Touba Taïf TV waaye dafa collaborer ak TS TV ak suñu mbokku taalibe Serigne Mame Thierno kon mun naa wax ne ñun ñett ñoo fas yéene bokk liggéey bi muy Serigne Mourtala Gaye mi nga xam ne moom mooy DC TS TV ak sëñ Mame Thierno mi nga xam ne dafa yor labelu boppam moom itam ak man mii di suñu Xaadim Sey di DC Touba Taïf TV ñu fas yéene def collaboration liggéey ak askanu Touba liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci dëkkam bu sell bi nga xam ne mooy Touba. bépp émission boo xam ne dina yee askan ca dina ko jariñ incha allah fas nañ ko yéene def fii mooy émission yoo xam ne képp ku ko seetaan rek di nga ci jële njariñ ci di nga ci jëlee loo xam ne dina la yee. loolu mooy suñu bëgg-bëgg suñu slogan mooy télé bi nga xam ne day topp jaar-jaari Serigne Touba yi loolu tamit am nañ ci ay image yu am solo yoo xam ne jot nañ koo am incha allah dinañ ko tegal benn par benn ngeen seetaan ko ndax jot nañ fay dem ay bërëb yu bari yoo xam ne topp jeexante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi loolu mu ngeeg ñun ba pare faraamisi ñuy dem ndànk-ndànk ñu leen tegal lépp incha allah ngeen seetaan ko ba tax na ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne si ne bëgg nañu collaborer ak ñun ñu ngi woote ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu jàpp ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppee xalaat sax baax na xeebu ñu benn xalaat képp ku am sa xalaat bu rafet boo xam ne mën nga nu koo jox pour ñu mën koo jëfandikoo pour liggéey bi jëm ca kanam ñu ngi lay tàllal loxo képp ku xam idée boo xamante ne si ne tamit jàpp nga ne buñ ko defee dina tax liggéey bi dox ñu ngi lay tàllal loxo mën ngaa ñëw jàpp ci liggéey bi rawatina ñi nga xamante ne si ne dañoo am ay yëgle wala ñi nga xamante ne si ne dañoo bëgg ku leen fësalal seen liggéey ci li ñu liggéey moo xam commerçant nga moo xam ouvrier nga wala yéen ñi nga xam ne da ngeen di am ay màggal wala ngeen di am ay gàmm wala ngeen di am ay cant wala ngeen di am ay conférence bëgg ku leen ko couvrir mu ngeen a jokkoo ak Touba Taïf TV ak TS TV ñu ngi fii ci Touba 28 ci wetu Ecobank bi su ngeen ñu soxlaa nag mun ngeen ñu woo ci 76 332 71 89 yeneen numéro yi incha allah dinañu ko defal ci vidéo bi pour ngeen gis ko ba képp koo xam ne soxla nga label bi rek mën ngaa woote ci numéro yi boo ko defee koo ci jokkoo ci ñun ñett rek incha allah danañu waxtaan ak yow ba juboo ci ay kàddu yoo xam ne du metti ci dana am solo kon nag mbir maa ngi noonu ñi ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp ngeen jàpp ci liggéey bi te ngeen ñaanal ñu bu baax ba yaakaar li nga xam ne am nañ ko ba ubbi lu mel nii ñu am ci lu kawe su njort ñu ngi koy ñaan yéen ñëpp ñu ngeen ñu ko ñaanal képp koo xam ne mën nga cee jàpp ci ñaan baax na ba tey xeebuñu ko lépp loo xam ne nit mën na ko cee jàppee rek ba mu jëm ci kanam ñu ngi lay tàllal loxo
nga ñëw jàpp ci rawatina yéen annonceurs yi yéen ñi nga xamante ne si ne da ngeen a bëgg ku leen fesalal ci li ngeen nekk di liggéey mën ngeen a jokkoo ak Touba Taïf TV ak TS TV bu ko defee danañ fexe ba fesalal la li nga xamante ne si ne moom nga bëgg mu fes ci kàttanu yàlla ak ni nga ko bëggee kon mbokk yi ñu ngi noonu studio Touba Taïf TV nekk fii ci Touba 28 mooy studio bu bees boo xam ne dañ koy waaj a ubbi waaye dañ leen defal bande annonce bi rek waaye incha allah bu ñu ubbi dañ leen jox bis bi nga xamante ne si ne moom lañ war a ubbi dinañ ci woo ñëpp nag koo xamante ne si naan ngaa ñëw teewe ko nga ñëw ku ko mun tiim fa nga toll rek sànni ñu ñaan bu ko defee lépp loo xam ne yaakaar nañ ko ci ñu am ko ci barke Seexul Xadim ndax suñu bëgg-bëgg rek mooy liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi nga xam ne lépp loo xam ne gis nañ ko ci dëkk bi ñu war koo mën a wane moo xam loo xam ne gàllankoor la wala loo xam ne dafa am ay jafe-jafe nga xam ne war nañ koo mën a wane ba état bi gis ko saafara ko incha allah dinañ ko def kon ñu noonu ñu leen tàmbalee ñëpp ñu leen xaar ci collaboration yi jaa ngeen jëf ba beneen yoon ci bientôt rek liggéey bi démarré jërëjëf